الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم وبرسق المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني وفائد بركاتهما على خليفتهما الأكبر مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi di wax ne ñëwaat nañ tey ci seen darsu bi nga xam ne baaxoo nañ di ci ànd ak yéen muy darsu boo xam ne téere bii ñu téye te muy saadatul anam la. saadatul anam nag téere la boo xam ne yaakaar naa ne tur yu wëyu na boromam ndax tur la ci turu Cheikh Ibrahima yi comme ni ma koy waxee. ñuy sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo ànd ci darsu bi ñuy def waaye di ñaanal ñëpp ramadan mubarak di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Cheikh Alburi marhaban ñu ngi lay ndokkeel bu baax, soxna ay Sayda Aysatu marhaban, Cheikh Amadou marhaban. ñu ngi rafetlu seen ànd ak ñun ak it partage yi nga xam ne yéen a ngi koy def ngir jottali xam-xam bi ñëpp man cee jëriñu. loolu yokkute la goo xam ne dëgg-dëgg kenn amul seen fay ku dul yàlla, yàlla na leen yàlla fay. tey nag ñu ngi ci saadatul anam ci ban paas lañ toll tey mooy ñu ngi ci paas 9. ñu ngi taxawoon ci wa in aabana shay'un muftariyu ya'lamu rabbuna annana barra'un minhu fa ilmu llahi yakfina wa illa fa hadihi musibatun akbar. bu fekkee ne yàlla dafa nattu aw nit ñuy wax lu ñaaw ci ñun di ñu ko tuumaal, lépp luñ xalaat ne lu bon la rek ñu tuumaal ñu ko, mu ne fekk loola nekkul ci ñun. nee na xam gi ñu yàlla xam ne loolu du dëgg rek loolu war nañoo doy walis ñu nekk fay weranteeg ñoom. mu ne su fekkee ne nag ñoom liñ ñuy wax dëgg la, nee na loolu tamit dañuy deltuwaat ginnaaw ñun ñëpp rek ñu dal di tuub xam ne fa tabarakallah yàlla mën nañoo jéggal bàkkaar boobu. su ma juumut ci point boobu leen taxawoon ba yegsi ci dégg nga fa ma ala wajhil ardi ahaqu bi tuuli sidni min al lisaan, ci làmmeñ ñi nga xamee ne loolu moo ci war. ñu war a tomb tey ci ñeenteelu tomb bi. Baye Niass nag mooy wax, du man maay wax. maa ngi fàttali nit ñi toujours ne leen man duma wax mukk ci faydu bi lu Baye Niass wax. yaras naa am naa kersa ma jël samay mbiri bopp di ko dugal ci mbiru Cheikh Ibrahima yi nga xam ne dafa mat sëkk, amul dara lu ci manqué. ni nga xamee ne noonu la Cheikh Ibrahima amee woon erasu toll ni jël dara dugal ko ci diine ji nga xam ne yàlla wax ne yonent bi ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diina. lépp lu may wax rek waxu bàyyi la, moo ko wax ma toxal ko, man nettali rek laay def. kon su ngeen may déglu bu leen jàpp ne Habib Ndiaye ngeen di déglu, waaye jàpp leen ne Cheikh Ibrahima Niass ngeen di déglu. bàyyi nee na raabi ak ñeenteel bi mooy ataallumu darsa allati alqat alayna ayatul Mustafa. gàmmu bokk na ci ñeenteeli point bi ñuy jëlee ci gàmmu mooy ñun ñëpp dañuy jàng darsu bi nga xam ne dund yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox nañu ko ñu war koo jàng. mu ne yenentu bi fa huwa al mujahidu al mukaafiu li taariri al basariyati min bahimati. mu ne yenentu ku ne xam ne ni jihaad kat la woon, ànd ak ni ngeen xamee ne moo daan jiite jihaad ba, noonu la daan jiitee jumaa ja, noonu la daan jiitee attekaay ba, noonu la daan jiitee lépp te dara mosta sooxe. noonu la yore woon njabootam ci këram itam te dara mosta sooxe. loolu nag liñ ci war a jàngee ñun ñëpp rek moo ñu xam ne yenentu bi alayhi salaatu wasalaam dundam jox nañu leçon yoo xam ne manees na koo jàng. yenentu bi dafa ñëw ngir goreel ñi leen ci xaalu bàyyi ma yóbbu leen ci
waaw kay maa ngi jégalu bu baax ci mu jëlee leen ci xaalu bàyyi ma yóbbu leen ci xaal boo xam ne mooy aalu nekk nit ku yàlla gërëm kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn amul fayal bàyyi nes mu ne bàyyi may ñooy ñan man dalla wa xasura insaniyatu maanaam ñi nga xam ne sànku nañ ba noppi perte walam yaxqil illa saawaati batnihi wa farjihi ki nga xam ne xelam yépp dafa tënku ci bànneexam waaye dafa tënku ci bànneexu biiram ak péyam kooku bàyyi ma la ndax bàyyi ma ñaar yooyu rek lay ut maanaam waxtu woo ko gisee mu ngay ut lum lekk wala mu ngi ut kum sëyal ñaar yooyu rek lay wër nit ki nag bu demee ba nga xam ne mboolem mbiram yépp daf koo tënku ci loola masalan dafa tënku ci foo ko fekk mu ngi ut lum dund foo ko fekk mu ngi ut sëy kooku ab bàyyi ma la du nit noonu la alquran di wax ne inhum illa kal anhami mu ne déet ñoom gaañooñu ndara bu dañoo mel ni ay bàyyi ma bal li am ba des sax ñoom hum addal lu ñoo gën a sànku bàyyi ma kon loolu yàlla nañu yàlla musal ci sànku ba yegg ci gën a sànku bàyyi may bàyyi nag mu ne fa yëjju bu dana war ñi mel noonu xatluhum qitaaluhum wa qatluhum ñooñu rey leen ak xeex ak ñoom dafa war lu tax mu ne fa man lam yatadayyan bi diini samaawi képp koo xam ne yow jàppaloo ci diina ji nga xam ne mooy diinay asamaan ji diina samaawi mooy diina ji yëkkatiku ji nga xam ne yàlla moo ko tànnal boppam koo xam ne yow jàppaloo ci diina jooju mu ne la wóor ne dégg nga yow jàppaloo ci dara albaaqi diina ji nga xam ne mooy aji des annaasixi gayru mansuuxin diina ji nga xam ne moom mooy folli waaye kenn du ko folli jooju nag genn diina la mooy diina lislaam diina lislaam dafay folli mboolem diina yi waaye moom bi mu dikkee ba yowmal xiyaam di taxaw amul benn diina joo xam ne di nga ñëw folli diina lislaam loolu jar bàyyi xel wa huwa moom al islaamu mooy islaam bàyyi nag mu ne fa huwa min jinsil an'aami mu ne koo xam ne jàpput ci diina ji ne la wóor ne moom bokk na ci masalan ci askanu dégg nga ay bàyyi ma masalan donte mu ngi dox sax waaye bàyyi ma la ida kunta lam taqra walam tëkku faa'iman fa mawtuka xayrun min ayaatika daa'iman su fekkee ne jànguloo ñaareel bi tegee ci amuloo dégg-dégg ci diina lislaam yow sa dund gi dee ko gën am na ñu ne sax sa dund gi dund ak bàyyi ma bàyyi ma ne nag wa dalailu sidqi mahabbati sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy doy na rek ci tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la yónni gi ko yàlla yónni mu ne loola doy na ci mu ne takfi minha sariatuhu boo xoolee sariya bi yonent bi rek doy na ci wa ayatuhu ak ay kaawteefu yonent bi mu ne wa baladuhu ak dëkk ba mu dëkk mu ne wa nasabuhu ak askan bi mu bokk mu ne wa mawliduhu ak judduwaayam mu ne wa nasatuhu ak yaruwaayam mu ne wa kitaabuhu ak téeréem mu ne wa ashaabuhu ak ay sahabaam mu ne wa ummatuhu ak xetam wi mu ne wa ulamaahu ay borom xam-xam yi wal awliyaahu ak sa ak wali yàlla yi wa saalihiina ak saalihiin yi wa mujisaatuhu ak ay mujisaam wa karaamaatuhu ak ay karaamaam mu ne lii rek doy na ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bu yàlla yónni la te kenn mënu koo werante xool leen yonent bi sariyaam bi sariya la boo xam ne bi mu ñëwee dafa folli mbooleem sariya yi ñëw sax fi moom te kenn du ko folli xool leen askan bi yonent bokk xam ngeen ne arab yaaram du ne ñoom ñoo fi gën waaye wàcc gi alquran wàcc ci ñoom loola dafa tegtale seen ak gën moo tax Seydi Hadji Malick di wax ne fal urbu xayru unnaasin wa xayruhumu xuraysuhum wa fiihimu xayru xayri ilmi kon li nga xam ne mooy li am solo mooy arab yi seen ak ngëneel ñu ngi ko jëlee ci alquran ji nga xam ne dafa wàcc ci ñoom te alquran jooju wàcc ci ñoom alquran la joo xam ne ñu ngi ko wàcce ci langue arab kon loolu moo jox arab yi ak ngëneel bàyyi nag mu ne loolu doy na kéemaan ñaareel bi sosug yenentu fi mu juddoo ak téere bi ko yàlla joxo ak sahaaba yi mu ànd ak xeet yi mu am ak borom xam-xam yi ci nekk ak wulli yàlla yi ak saalihiin yi ak mujisaatam yi ak karaamaatam yi bàyyi mu ne loolu doy na ñu xam ne yenentu bi lépp lu mu oote dëgg la mu ne nag waxulu ma jaraa dem ba léegi bi ko yàlla yónnee ba tey wa ma siwa diinihi mahfuusun daqalahu taarif wa tabdil qabla an yunsaq mu ne bépp diina joo xam ne
yàlla mos na ci yónni ab yenantu nga nekk ci di doxal diina jooju mu ne diina jooja li ñuy wax taarif dugg na ca tabdil dugg na ca mooy dem nañ ba am yuñ ci soppi am yuñ ci sensé mu ne waaye yooyu ñu soppi ci nag ak yooyu ñu sensé ci loola booba yàlla folleegut ko waaye gannaaw si nag yàlla folli na diina yépp looloo tax mu ne wa sayun mansuuqun ka xayri masruin aslan mu ne li nga xam ne mooy loo xam dañ koo folli ak liñ mosta sariyaal ñoo bokk yem kon amatul benn diina bu valable tey bu dul lislaam wax na ci laaya alquran ne wa man yattaqi xayra islaama diinan falan yuqbalu minhu wa fil aaxirati min alxaasiriin loolu tax dangay fekk yenn ci borom xam-xam yi ñi nga xam ne tey dégg nga wala boog lenn ci sax catholique yi lay wax nga dégg ñuy wax ne alquran moo dëggal seen diine ji ñoom ndax moo ne musaddiqan limaa ma'ahum yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wàcce alquran ngir mu dëggal yonent yàlla Isaa ci lam nekkoon ñoom loolu la ñuy wax waaye xamuñ ne diinaa yonent yàlla Muhammad folli na diinaa yonent yàlla Isaa lu tax mu folli diinaa yonent yàlla Isaa mooy yonent yàlla Isaa ci islam lañ ko yónne woon yonent yàlla Muusa ci islam lañ ko yónne woon yonent yàlla Ibrahima ci islam lañ ko yónne woon ki nga xam nag moo ñëw taxaw ci lislaam tëj mboolem daayiratul islam kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sariyaan bi mu ñëwee dafa folli mboolem sariya yi sax moom loolu moo tax téeréem bi mboolem téere yëpp am na yàqu-yàqu bu ci dugg waaye téere bi moom benn yàqu-yàqu dugg ci loolu boo xoolee bàyyi nett ne mu ne yàlla wax na ci alquran ne inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la aafisun inna ñun yàlla nahnu ñun loolu tawkiid la nazalna zikra ñoo wàccee alquran ñun yàlla waaye ne wa inna lahu la aafisun ñun ñooy sàmm alquran ñoo wàccee alquran waaye yemuñ ci wàccee alquran mais dañuy sàmm alquran bi mu wàccee ba léegi amul benn taarif bu ci mën a dugg nit ñi jéem nañ lu nekk waaye taxul ñu mën ci dara lu tax mooy yàlla moo ko sàmmal boppam amul benn téere boo xam ne da nga fekk ay xale ay mag sax di ko mokkal laay wax mu nekk mag ñu bari waxuma la ay xale yu am fukki at wala juróom-ñaari at di ko mokkal budul alquranul karim kon jàppandal gi yàlla def ci alquran loolu sàmm gim ko sàmm moo tax mu def ko fi tey damay wax ne tey bu fekkoon ne alquran dañoo jël mboolem téere yi ci kaw àdduna dugal ko ci géej gi wala ñu lakk ko ba mu jeex takk réew mu ci nekk am na xale bu ndaw boo xam ne amagut ñaar fukki at mën naa bindaat alquran xarfan bi arfin wa saklan bi saklin dégg nga te dara du ci manqué loolu nag li ko def mooy yàlla sàmm gi mu sàmm alquran ba nit ki mën ko wattu ci dënnam mu ne nag Baye Niass ne yaa ayyuhal ahbaabu yéen samay soppe man de ñaan naa yàlla bokk ci soppe Baye Niass yi maa ngi yaakaar ne yéen ñii di ma seetaan it yéen a ngi ñaan yàlla bokk ci soppe Baye Niass kon ñun la Baye Niass di waxal al aysaaw yéen ñi nga xam ne yéenay sama soppe yu tedd yi inna alayna masuliyatun kubra Baye mu ne daf ñoo war masuliya bu mag daf ñoo war ñu ne ko Baye masuliya boobu lan la mu ne wa alayna an nataamaluha bi jiddin wa sibaatin dafa war nag ñu enu ko masuliya boobu ànd ak sax ci enu guñ ko enu ak farlu wa sabri wal ixlaas ñu ànd ak muñ ànd ak sellal wa siqatin ak dëgër billahi ci yàlla al ali yàlla mu kawe mi al azim allazi yàlla mu nga xam ne qaala moo wax ne waada allahu dëhal na moom yàlla alladina amano gaa ñi nga xam ne gëm nañ yàlla minkum ci yéen wa amilu saalihaat ñuy jëf-jëf ju baax yàlla nee na la yastaxlifannahum fil ardi dana leen jox doole nguur yi ci kaw suuf uutal leen ci kama staxlafa comme ne uutalee alladina min qabli ñi leen jiitu woon loolu ci suratu nuuru aya 55 mu ne nag wa axraju min qulubikum al afatayni allatayni sababa lana attaqahqar wasirna xusaan ko xusaa sayn bàyyi mu ne na ngeen fexe ba ngeen génnee maanaam na ngeen génnee ci seen xol yi ñaari sikki yi ñu ne ko bàyyi ñaari sikki yi ban ak ban la mu ne mooy ñaari sikki yi nga xam ne ñoom ñoo sababal ci ñun arrière maanaam ñuy arrière moo sababee ci ñun ñu mujj mel ni am fuurit moo xam ne dafa tegee ci kaw yolde wala ñu mel ni mbalit moo xam ne yolde moo koy yóbbu rek day dem rek ba sànni ko fenn ñu ne ko bàyyi loolu lan moo koy waral mu ne xubbu dunya wa karahiyatil mawt mooy ragal dee ba noppi te bëgg àdduna koo fekk mu bëgg àdduna ragal dee loolu dana yóbbu nit ñi ba dootuñu amati doole saxaaba yi bi ñuy nekk lim bu ndaw ci seen doole ju tuuti jooju ci lañ doon not mbooloo mu baree bari xam ngeen ne bu ñu leen waxee ne xare bi nga xam ne mooy xare Badar jullit ñi 300 dong lañu woon yéeféer yeggoon nañ ci lu ëpp junne ñi am jaasi ci jullit ñi bariwut yéeféer ñi ñëpp amoon jaasi ñi nga xamoon ne amoon nañ ci lu leen di fekk bariwut
yéeféer yi ñu bari ci ñoom amoon ko te teewul biñ dajee jullit ñi ñoom ñoo gañe yéeféer yi loolu li muy tegtale mooy jullit ñi dañoo amoon ak dogu ak dëgg gu nekkoon ci ñoom wa kam min fi'atin qalila xalabat fi'atan kasira bi isni loolu nag lu ko def mooy dogu boo xam ne dogu nañ ko ci yàlla dégg nga de bu ko defee mu ne ñaar yooyu baaxul wa maa inda laa xayrun lil abraar dafa am benn xadis boo xam ne xadisu sawbaan la radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasallam dafa wax ne yuusiku al ummamu an tadaayi alaykum kama tadaayi al aklatu ila xissatiha fa qaala qaa'ilun wa min qillatin yawma isin ya rasulullah qaala bal antum yawma isin kasirun walakinakum qusaa'un ka qusaa'ati sabil jullit ñi dañoo dem ba jamono ñu bari lool waaye dañuy ñàkk solo lool ba mujj ñoom ragal gi yàlla doon def ci yéeféer yi ñu ragal leen ragal boobu daf koy mujj def ci jullit ñi wala yansaanna allah min suduri aduwikum mahaba wegel gi de yàlla daf koy dindi minkum ci yéen wala yaxsifanna allah fi qulubihim alwahna yàlla dafa leen ngeen doye de xool leen tey jullit ñi niñ bëree ci Sénégal ak niñ toll waaye ànd ak bëri giñ bëri ci Sénégal ak niñ toll ci Sénégal yi teewul jullit ñaa ngi ñàkk doole boo xam ne jéggi na day Sénégal rek 95% la musulman daanaka waaye taxut ñu mën a taxawal dara suñ bëggoon tey ne nañ ut benn président boo xam ne nitu diina lay doon nekk nitu daara mënuñ koo am lu ñu ko xañ mooy lan mooy ñàkk doole gi ñàkk doole gi lu ko waral mooy tàqale koo gi ñu tàqale ko ndax su boobaa ki nekk murit dafay wax ne bu ñuy tànn président boobu dee taalibe Serigne Touba la war a nekk bu ko defee ki nekk Tiwaawan ne déedéet président bi taalibe Tiwaawan la nekk ki nekk Léona ne président bi taalibe Maam Khalifa la war a nekk ki nekk Daaru Salaam ne président bi taalibe Seydi Alaaji Omar Ndaw la war a nekk ki nekk Medina Baye jàpp ne taalibe bi wala président bi muqaddamu Baye la war a nekk su ko defee nag lii mooy indi ñàkk doole boo xam ne bu ñu bëggoon a samp dara duñ ko mën a samp waaye yéen ñëpp xam ngeen ne su fekkoon ne dogu nañ Sénégal jullit ñi fi nekk ne dañoo bëgg a am président boo xam ne dafay dooleel alquran dooleel daara yu fi nekk li nekk ci télé yi ci ay caaxaan nga xam ne soo bëggee doon dara tey star sax da ngay nekk nitu caaxaan maanaam di wax waxu dof moo lay tax a nekk star wala di wane say cër moo lay tax a nekk star wala di jëfoo yoo xam ne yu ñàkk solo la loolu moo lay tax a nekk star waaye bu dul loolu doo nekk star télé yi nga xam ne tey dañ leen di seetaan li ëpp ci télé yi ñuy seetaan mooy yi ëpp ay caaxaan ak ay fo diina jàngale tuñ ko waxatuñ lu ci jëm bal sax dañuy jël ay asatis yoo xam ne seen njàng soriwul waaye seen comédie moo ëpp seen njàng ñu teg leen ci télé yi ngir lan nit ñi man di ree di xaqataay am envie pour seetaan leen gisoon ngeen fi ci jamono yi gannaaw rek gis fi benn télé boo xam ne am na ku fa nekkoon kooko doon wax ci biir waxam dem ba mujj gi nekk star boo xam ne wax jëm daan wax moo tax ay nit di ko oo sax di ko maanaam mbalak bañ jàppee diine ji mu nekk ay caaxaan mujj gi fan yi yéen a ngi gis ci beneen télé am na ñeneen ñu fa ne yoo xam ne booy xool ci TikTok bi da ngay gis ñuy jël ay challenge di ko génnee ci seen wax ci loo xam ne diine ji la ñuy mbalak ci nit ñoo xam ne am tolloowuñu benn falsa ci xam-xam amul benn xayma ci xam-xam amul benn masala bu jub buñ mën a lijjanti ñu ne leen kaa leen ngeen wax ci diina parce que yéen la peuple bi di seetaan ndax peuple Sénégal li ñuy gën a mën a seetaan mooy lu jëm ci waxu caaxaan li ñuy gën a mën a seetaan mooy li jëm ci lu bon li ñuy gën a mën a seetaan mooy li contre diina waaye lu jëm ci diina daanaka amul benn jotam loolu nag li ko waral te réew mi nekk réew moo xam ne 95% musulman la waroon nañoo fexe ba am doole di toll ni lu ñu neexut kenn du ko teg ci télé yi lu ñu neexut kenn du ko fi jëfandikoo noonu kenn ku mel ni Maam Abdou Aziz Dabakh bu amoon ñett ñu mel noonu ci réew mi wala ñeent ñu ko mel yaakaar naa ne liñ bëgg ci nguur danañ ko am te itam daara dana am taxawaay boo xam ne bu dëgër la waaye nag ñi fi nekk ñu bari ci ñoom ñu baal ma àq seen poos lañ fi nekkee ñi dem ba nekk mag tuuti nga xam ne diina rek moo leen ñor seeni doom yi nga xam ne ñooy seeni njaboot dañ leen di jël di leen utiliser ngir amee ci ñoom xaalis di nga gis ku jël baayam yóbbu ko ci barab ngir amee fa benn 5 millions wala 3 millions yaa ngi yàq sa imaasu baay te fekk yow sa waajur wi xamutoon lu dul lislaam dund ci lu dul lislaam loolu war nañ koo moytu te lu ñu ciy dimbale mooy ñu delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyi nag ba tey mu ne wa ma inda allahi xayrun lil abraar ci suratu Ali Imran la nekk ci yàlla moo gën fuuf ñeexal ñi baax bàyyi na wal insaanu doomu aadama laa yamuutu du dee xable ajli njëkk dëhëm wala yaxyaa du dund mukk baxdoo gannaaw dëhëm bi aalin min al ahwaali amul dara lu ko mën a tax a dund lii nag tomb la boo xam ne war nañoo xam ne
ku dee yàlla la rey waaye am na koo xam ne su deelee rek dana caali sama jëkkër ji dee diwa ko rey xamoon naa ne mbokk mi dañ ko rey sama jabar ji dee sama mbokk yee ko rey dañ maa ñaanee sama jabar ji xamoon naa ne dañ ko rey suma baay ji dee dégg nga ay mbokk ma ko rey xamoon nañ ne dañ ko rey sama maam ji dee dañ koo rey ku dee rek ñu ne dañ koo rey yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa mel ni moom rayatu te ku ne xam ne yàlla moom mooy rey mu ne amul benn bakkan boo xam ne li nga war a dund bu jeexee rek doo dee li nga war a dund saay bu jeexee rek nga dee kon dañuy ñaan yàlla yàlla na yàlla dogal ci suñ dund ñu war a dund lu baree bari waaye dee moom bu jotee amul kenn ku mën a dundaat amul benn xaal boo mën a dundaat waxu Baay Ñas la mu ne walaa buddi te alquran la mënta ñàkk li haadihi masuliya muy masuliya bi mu waxoon ne inna alayna masuliyatun kubra bi mu waxoon mu ne mënta ñàkk min taalimil awlaadi ñu jàngal suñu doom yi lugatal arabiya muy langu arab lu tax nag dugut ne Baay dafa bëgg wax ne nañ leen jàngal langu arab kese waaye dafa bëgg wax ne langue arabe ci la alquran wàcc kon nañ jàngal suñ doomi langue arabe lu tax mooy baadal quran mu ne gannaaw buñ jàng mokkale alquran nañ fexe ñu dégg arabe parce que xale bi boo ko yóbbu ci internat bi mu jàng alquran ba mokkal alquran nga génnee ko ci daara ji yóbbu ko mu jàng français xamul li muy jàng li mu jàngoon mokkal xamul ci dara kon mokkal bi mokkal alquran amul benn njëriñ ci moom li amoon njëriñ bi nga ko dugalee ba mokkal alquran nga yóbbu ko mu jàng langue arabe ba xam alquran ji li muy wax alquran ji nag lettre la boo xam ne yàlla moo ko bind envoyé ko jullit ñëpp ñoo ko moom kenn ku nekk ci société bi ngay jigéen ngay góor ngay mag ngay ndaw yoon la nga xam lettre bi la yàlla bind lan la yaakaar naa ne ñu ngi koy sagee waaye ku amoon doom ju nekk bitim réew wala jarbaat bu nekk bitim réew wala jëkkër ju nekk bitim réew wala soxna su nekk bitim réew mu bind la lettre boobu balaa ngay am jàmm da nga uti ku la ko liiral lu tax nag yàlla bind lettre te mooy alquranul karim muy téere bi nga xam ne lépp lu mu soxla nga jëfandikoo ko mu ngi ci biir yow jéemuloo uti ku la ko jàngale loolu dëgg-dëgg dafay wane ak sàggante goo xam ne dara la jullit bàyyi na li annaha naka moom luga arabiya lugatal quran mooy langu al quran waaye wa tarjumaanu diini ci la ñuy tarjumaan diine ji wala budda mënta ñàkk nag min qarsi mahabbatil muslimina fi qulubihim wa mahabbatil arab fexeel ba doom yi nga yere nga jëmbat ci seen xol yi ñu bëgg diina nga jëmbat ci seen xol yi ñu bëgg arab yi ndax li tax bu bañ arab amee rek man nga cee bañaale yenentu bi te yenentu arab la kon loolu nañ fexe ba jëmbat ci xale yi ñu bëgg jullit ñëpp ngir bañ jullit ñi di am benn différence boo xam ne sa doom dana ko am ci biir jullit ñi masalan di am ñu muy tañ ak ñi muy sikk ñi muy bëgg ak ñi muy bañ loolu jar moytu mu ne fa man ahabal arab fa bi hubbi bàyyi mu ne xam ngeen ne ku bëgg arab yaa ngi ko bëggee ci bëgg yenentu bi alayhi salaatu wasalaam bu taxatoon ak yenentu bi ñun ñi kenn du bëgg arab yi ndax arab yi ñoo gënoon a doy waar ñoo xam ne bu ñu amaan doom bu jigéen dañuy gas suul ko ñooñu neexu ñoo bëgg ñoo xamaan ne dañu jël jigéen def ko comme morceau fobeere ñooñu neexu ñoo bëgg ñoo xamaan ne ku am doole dafay not ki amul doole ñooñu neexu ñoo bëgg ñoo xam ne tey ku amaan doole dafay daanu ci dëkk jàpp ñii def leen ay jaam di leen liggéeyloo di leen toroxal di leen def lu nekk ngir wane ne yow yaa am doole ñii amul doole ñooñu neexu ñoo bëgg waaye nag danga leen di bëgg ngir lan yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bàyyi mu ne waman abgadahum ku leen bañ fa bi buxdi yi danga leen di bañ ci mbañ giñ bañ yonent bi soo ne arab ñoo bon lim ci jublu mooy arab yi bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ku bañ yonent bi mënuloo baax wa xususan asurafa min ali bayti at-tayyibin tahirin bàyyi na maa ngi leen di dénk nag na ngeen bëgg surafaaw yi mooy sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne ci waa kër yonent bi lañ nekk nit ñu laa maa tamassaku bi diini wa sunna fa man aada an sabili fa laysa min alihi mu ne xam leen ne même surafaaw yi ngeen di gis ñuy wan ne ñoom ay sëtu yonentu lañ ku ci xam ne ci ñoom jàpp ci diina yàlla ji bàyyi leen xel ne kooku du sërif bokkut ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala bu demante ñàkk min atiyaadi fi alul xayraati ñu baaxoo jëf-jëf yu baax wa buxdil kufri ak bañ kéeféer wa siyaati ak ñaawteef wa aliya ak ñi koy jëf wal xiiratu ak ñu am fiirange li diini ñaal diine ji nañ am fiirange ci suñ diine ji fa illa man lam yata'allam bàyyi mu ne képp koo xam ne jàngoo yesiru imaatan da ngay mujj nekk imaata boo xoolee suñ société bi loolu moo ko yàq bu ma xoolee ci këru diine yi tey ñi nga xam ne dañuy topp sëriñ boo xam ne dañuy jëpp ne sëriñ bi jàngul dara ci alquran sëriñ bi xamul dara ci diina waaye sëriñ bu xamul dara ci alquran xamul dara ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul dara ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne sëriñ bii sëriñ la
mbooloo mu bari topp ko ci réew mi bu ootee nit ñi topp ko di daw di wax la muy wax di def la muy def loolu li ko waral mooy société bi ñu nekk société immaata la ndax société la boo xam ne ñoom toppaate rek masalan dañoo nekk ñu vide ci bopp loo sol ci seen bopp yi rek loolu daf ci daal di nekk loolu moo tax nga gis sëriñ yi ñuy topp gisoon naa fi sëriñ boo xam ne ci jamono dafa taxaw yëkkati kàddu ne man alquran lenn rek laa ci xam mooy li mel ni waaw xaw ma dara ci alquran xaw ma ci diine dara su ma yoon nekku ñu ne kooku sëriñ la yaa ngi koy topp ngir ni da nga bëgg a jaamu yàlla ci moom fa nan ngay jaamoo yàlla mënuloo jaamu yàlla ci moom tey ci biir faydu bi ñi ñu war a topp mooy ñi nga xam ne jàng nañ alquran di ko jàngal ñi nga xam ne jàng nañ sunna di ko jàngal ñi nga xam ne xam nañ bindu Cheikh Ibrahima di ko jàngale bu leer te duñ ci teg ci seen bànneexu bakkan duñ ci fay bor duñ ci fayeeku bor ñooñu lañ war a topp waaye tey ñan la ñuy topp ñi nga xam ne ay xuraafaat la ñuy wax ñi nga xam ne dañuy fen di dajale ñi nga xam ne dañuy sos di dajale ñi nga xam ne dañuy wax dara du ci dëgg dañuy bëgg a indi ay kéemaan ci biir kanamu société bi pour nit ñi naw leen ci loola ñu topp leen ci loolu kon société bu ñu nekk société la boo xam ne société bu doy waar la ndax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ ko nekk loola moo nekk si boo demee ci am na xadis boo xam ne Husayfa radiyallahu anhu moo ko solo yonent bi ne laa takunu immaa bu leen nekk imaa dégg nga taquluuna in ahsana annaasu ahsanna wa in salamu salamna yonent ne bu leen def loolu bu nit ñi tooñee ñu tooñ buñ baaxee ñu baax déedéet loolu imaa la gis nga doomu aadama boo nee ku ma dóor ma fayu imaa nga ku ma saaga ma fayu imaa nga ku ma xas ma fayu imaa nga nit da lay saaga nga baal ko gis nga bàyyi moo tax njàngaleem Cheikh Ibrahima Niass man xaw ma kuy jàdd ci mbooy bi waaye du ko topp moo tax mu ne képp koo xam ne mu ngi topp sama ndénkaane du ngeen gis ci moom lu neex yàlla mu ne koo xam ne toppoo sama ndénkaane bàyyi woo sama tere bàyyi nee na lay sa bay ni woo bay noo seegum sama digganteeg moom dara nekku ci du suma taalibe même bu ma askanoo man du suma taalibe parce que topp li ma topp mu ne nag watanoo anfusakum in ahsana naasu an tahsanu wa in asaa'u fala taslimu yéen tu mu ne na ngeen nekk ñoo xam ne su nit ñi rafetalee ngeen rafetal buñ ñaawalee bu leen ñaawal loolu moo tax xadis bu am solo sil man qataaka ki la dagg yow jokk ko wa ahsin ila man asaa ilayka ki ñaawal jëm ci yow na nga rafetal jëm ci moom wa tux man aramaka ki la xañ jox ko loolu mbir la yoo xam ne bu ko nit ñi doon jëfandikoo dinañ gis ne duñ nekk imaa mooy lu waay def rek mu def nekk imaa nag moo tax société bi ay nit ñu amul xam-xam nit ñu ñàkk personnalité ci yàlla ay nit ñoo xam ne nekk yéeféer lañ gën a jege ci nekk jullit ñu mën a jiite ab mbooloo rawatina nag ñu ñëw ci faydu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi nar fee jiite ay mbooloo kon nañ delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibrahima ngir yàlla te ñu xoolaat suñu bët yi ubbiwaat ko te xam ne naxtaan yi bëri na caaxaan yi bëri na dara duñu musal lu dul la Cheikh Ibrahima nekkoon ñu nekk ca buñ gëmee ne Cheikh Ibrahima ci dëgg la nekkoon te amul benn taalibe bàyyi buy weerante ne Cheikh Ibrahima nekkutoon ci dëgg loolu kon nañ ko bàyyi xel mu ne wa bi nuuril ilmi wal yaqiini nit ki xam-xam bu leer bu muy am ak kóolite gi muy am ci yàlla mu ne loolu yuxrijul insaan min tabiiya mooy génne doomu aadama ci toppe goo xam ne toppeeg caaxaan la maanaam di wax ne in ahsana naasu ahsana maahu su def ku def lu baax ma ànd ak moom wa in asaa'u dégg nga asana déedéet dafay mujj in ahsana naasu ahsana maahu dégg nga waaye nag wa in asaa'u dégg nga ijtanaba isaa'atuhum buñ ñaawalee mu moytu leen moo tax booy ànd ak sëriñ sax àndal ak moom te bañ a nekk imam fii sëriñ baa ngi ànd ak yow di def lu baax mu ngi def lu baax defal lu baax su sëriñ bi jéngee taxawal Seydi Ali Cissé dañ koo mos a laaj ne ko yéen ñi ànd ak Baye Niass waaw léegi ndax mos ngeen a gis Baye jéng yoon Seydi Ali ne Baye de bañ a ànd ak moom ba tey mos ñoo gis mu jekk yoon fuñ mos a gis Baye rek mu ngi tege tànkam bi ci yoon ñu ne ko waaw bu ngeen demoon ba gis Baye jàdd nu ngeen def mu ne dañuy taxaw xaar ko duñ jàdd topp dañuy taxaw xaaraat ko ci yoon wi xam ne ci yoon wi la jëm si waaye xam na ne Baye Niass du jàdd mukk kon loolu dafa mëgg a wax ne imam ñoom Cheikh Tidiane Ali Cissé yàlla génne woon nañ ci imam bi nga xam ne moo lor taalibe Baye tey bañ nekk ci ay caaxaan yoo xam ne kenn xamut nu mu nekk barki démb rek maa ngi gis benn mbir moo xam ne am na ñu bari ñu ma ko yónnee suñu benn mbokk boo xam ne ndeysaan ñoo bokk ànd la buri ndax ànd la buri mooy suñu maam ñun waa Kaymoor ndax ànd la buri ca càllale ga ñëw ba ca njara sañaan ñëw ba ca aada yaasin mu jur Seydi Ablaye Ndiaye mu jur sëñ jim jur ñu ñun ñi ànd la buri googu ñoo ko bokk mooy maami imam Assane gis nañ benn waaye boo xam ne am na problème rek tax na mu génn ci mbir mi ba li ma mujj gis mu wax sax
dafa daw yaram parce que damaa gis mu ne moom bàyyi ñëpp bàyyi na maam yi ñëpp maamam la jàpp ak baayam te pourtant dafa waxoon ne taalibe bàyyi la ba yeggoon na ci dayoo muqaddam léegi mu ne bàyyi na loolu lépp moom daal dellu na ci sol semis yi ak génn na ci grand boubou yi dellu na ci émission télé yi commencé na dellu na ci fecc ma dellu na ci ya nga xam ne nekkoon na ci loolu nag dëgg-dëgg man bëgguma cee wax parce que lu tax bëgguma cee wax dafa am mbir yoo xam ne boo ci waxee da ngay may borom buzz waaye li am solo rek mooy Baye Niass moom ku ko fi baax ñun ñu jàpp Baye Niass ku jàpp Baye Niass baax na ku ko fi bàyyi ñun ñu jàpp ko kon du ñu amal intérêt ñuy wax ci yow baggi nga ba Baye Niass continuer nga ba Baye Niass ñu xool ba xam fi ngay mujjee dégg nga de bàyyi ne wa qad yakunu ihmalul waladi sababu inqitaa'i dégg nga nasabihi maanaam xale bi dagg ak askanam mën naa tax mu dal di wedem ndax fa inna awlaada saalihiina saalihuun in aslahu gis nga nit ki bàyyi mu ne nit ki doo gim da doomi sëriñ mën na ko yóbbu ci mu yàqu li tax mu yàqu dox gim da doomu sëriñ bi mu nekkee doomu sëriñ ci xatara bi taalibe yi dañ koy nabbee bu jooyee ñu nabbee ko ku am dara jox ko di ko sukkal di ko raamal wan ko ne sa baay mooy suñu kilifa moom nag mu jàpp ne baayam mooy kilifa kon kilifa la loolu dafay tax moom xale bi dafay teel a jàpp ne moom dafa war a sol kaala sol mbaxana ba tey ñi nga xam ne ñoo doon sukkal baayam di ko sukkal waaye xam nga ne xale boo xam ne amaguloo benn bijjaaw bu weex benn sax laa wax ci sa karaw ay mag ñu bijjaaw di la fukkal seen mbaxana di simmi seen dàll xale boobu sànk nga li la sànk mooy lan mooy da ngaa nekk doomu sëriñ nga jëfandikoo ne doomu sëriñ nga bàyyi mu ne doomu sëriñ yu bari ñoom dañoo mujj sànk moo tax nga dégg Alaaji Abdoulaye mu waxoon ne lépp lu yàqu ci diine ji ñun doomi sëriñ ñi ñoo ko yàq nanguwuñoo jàng te bëgg nañoo dund ci tiraanga loolu rek mooy problème waaw moo tax nekk sëtu sëriñ warta tax nag nga def lu la neex nekk doomi sëriñ it noonu dañ fexe ñu góorgóorlu di jaamu yàlla bàyyi mu ne wa illaa fa laysu bi awlaadihim bi dalilin bàyyi mu ne képp koo xam ne dangay oote woon doomu sëriñ nga masalan da nga woote ne ñas nga sant ñas laa sant sëtu Baye Niass laa ci misaal wala doomam la wala nga oote woon ne si nga sant sëtu Seydi Hadji Malick la wala doomam nga wala nga oote woon ne Mbàkke nga sant sëtu Sëñ Tuubaa wala doomam nga wala ku mënta doon nga askanoo ci moom wane ne doomam nga di doxee sant booba te jëfoo jëf ju baax Baye Niass mu ne fa lasta bi awlaadihim yow duhoo seen doom da nga faa juux rek waaye bokkoo ci qaala yaa Nuuhan yàlla waxoon na Nuuhan na ko innahu laysa min ahlika waa jooju ngay wax muy doom ji nga yaakaar ne moom ngay oo naan ko dikkal gaaw mu naan la danaa yéeg ci doj yi ndox mi du ma laal innahu laysa min ahlika innahu amalun xayru saalih lii nag boo demee ci borom xam-xam yi dañ ko tafsir doy yaar am na ci borom xam-xam yoo xam ne innahu laysa min ahlika ndax innahu amalun xayru saalih ñoom dañ ko firee ne kon moom doomi njaalo la wax lu tax ñu ne doomi njaalo la ndax jabaram ji nga xam ne moo nekkoon ak moom jabar ji daf daan njaalo ak ay surgaam léegi nag ci biir njaalo gi muy njaalo surga yi ci la doom ji judd ci biir sëy bi xam nga doom ji judd ci biir sëy dañ koy askanalee baayam waaye fekk ndeke keneen ku daan ñëw ci kër gi moo jur doom ji yaay ji moom xam na ne jur ko waaye baay ji xamu ko moo tax bi nga xamee ne yént yàlla Nuuhan ñaan na ne yàlla dimbali ma ci sama ñooñ ñu mucc gaa ñëpp daw doom ji dafa dem mu ne ko yàlla dimbali ma sama doom ji moom Nuuhan yàlla mu ne ko bul ma laajee ci kii de kii du sa doom de kii jëf ju xiwut la c'est-à-dire jëf ju xiwut mooy yaayam dafa laa mooyoon mooy gim la mooy ci la juddoo am na ñu ko firee noonu am ñu ne amalun xayru saalih mooy moom ci jëmmi boppam dafa jubut ñàkk gim ñàkk gëm ànd ak yaayam ci yaayam contre gim contrôle Nuuhan loolu ko yóbbu ci mu ñàkk dem ba yàlla xalak ko yàlla nañu yàlla musal ci loolu ak lu mu mënti loolu bàyyi nag ne fa haada fi xaqi Kanaan mu ne lii xaqu Kanaan la woon ibnu Nuuhan Kanaan mi nga xam ne doom juñ askane Nuuhan la min sulbi doomi ndiggam la ñu ne moo ko jur ba noppi nag yàlla ne ko du sa doom du jëf jiw mu ne kon fa nausu billahi min an nakuna min al jaahiliin kon ku askanoo ci ñas wala mbàkke wala siin wala bu mu mënta doon te nekkuloo ci njub yow ñooñu juruñ la ak koo mën a doon demal nga seeti sa baay waaye ñooñu duñ suñu baay mu ne xaamis juróomeel ba te xam naa ne ci point boobu ci la ñuy tëjee dar suñu bëggoon naa mu jeex waaye damay bañ mu gudd ba ëpp bàyyi mu ne inna nii naka man bàyyi ujaddidu lakum wasiyati maa ngi beesal sama ndénkaane ñaar leen sama taalibe déglu leen bu baax maa ngi leen di dénk bil jiddi na ngeen farlu na ngeen dëgër na ngeen góorgóorlu wal ijtihaadi na ngeen taxaw ci ak farloo góorgóorlu fil muhaafasati ci ngeen wattu alal furuudi ci yàlla farataal ci yéen
koor gi ñu ne bàyyi digal ne na ngeen woor na ngeen gaaw aji makka na ngeen julli waxtu juróomi na ngeen jaamu yàlla ni ko yàlla bëgg wa sunna ni na ngeen respecté sunna jàng leen sunna respecté leen li yonentu wax ngeen tegee ci yoon wala aadaa bi bàyyi ne maa ngi leen di dénk ba tey na ngeen am teggiin bàyyi leen saaga bàyyi leen wax ju ñaaw bàyyi leen xaste wante na ngeen am yar am teggiin wal askaari dee leen wér wal awraadi seen zikri yeeg awraadi téye leen seen kursi ngeen di jaamu yàlla di jàng alquran di wér lu bare bari ku sax ci askar yooya du tal dara bàyyi mu ne fa innahu naka lay mbir te mbir kasura bëri na al i'raadu dëddu anillaahi ci yàlla wal xaflatu ak sàggan an zikri yi ci tudd yàlla tey jamono bi ñu toll bëri na nit ñoo xam dañoo sàggan ci yàlla bëri na nit ñoo xam dañoo sàggan ci tudd yàlla bëri na nit ñoo xam dañoo sàggan ci jaamu yàlla def lan tasaaqulan ngir soxla woo ay mbir wa iktifaawun bi quwwatil asbaab ak doyloo bi nga xam ne doyloo nañ ko dund àdduna bi nit ñi foo leen gis ñuy dem li ñuy wër rek mooy luñ lekk luñ sol luñ naan tey weeru koor bii boo demee ci supermarché yi wala nga dem pegg géej wala nga dem ci foo def ñee ngi jënd xar di rendi ñee ngi jënd ay jën ñee ngi jënd lu nekk rek nga dugal ci frigo yi waaye am na ñoo xam ne ci biir weeru koor yi benn fan lañ ciy naafale dootuñ naafale buñ lekkee ba seen biir fees ñu tudd nelaw am na ñoo xam ne duñ ci tudd yàlla duñ ci jàng alquran duñ dem ci géewu tafsir yi duñ fekkee fu ñuy defee alquran ngir lan ñoom dund bi leen neex rek mooy dund àdduna bi suñ ko manqué lee kaas waaye fépp ñu ngi koy am amuñ problème bàyyi mu ne loolu ak càggante la yàlla ñu yàlla musal ci càggante googu noonu mu ne nag mu ne ñu doyloo dund booba xan xuutil arwaahi walis dund ruux yi te ruux dafa war a dund ruux li koy dundal mooy leer kon nañ fexe di dundal suñ ruux yi bàyyi nee na falaa sarafu lil insaan wala kamaala illa bi sikrillah doomu aadama du am tedd nga mukk ndara ci tudd yàlla la koy amee doomu aadama du am mat ci yàlla mukk ndara ci tudd yàlla la koy amee dégg nga tudd yàlla daal moo lay mel lépp is ngir xoo moom tudd yàlla alhamdu mooy buum allazi gi nga xam ne yasil lu jote na baynal abdi diggante jaam bi wa bayna rabbi ak boromam wa man rafadu dégg nga képp koo xam dañoo bàyyi suxbata saaliina ànd ak ñu baax ñi wal masaayiqa ànd ak sëriñ ñi ñu ne ànd ak sëriñ amul njëriñ ànd ak ñu baax ñi amul njëriñ wal awliya ak wulli yàlla yi wal atqiya ak ñi ragal yàlla nga dàq ñàkk ànd ak ñoom wa ana man bàyyi ara gis naa man ayyuhal ahbaabi yéen samay soppe nee naa man ci laa bokk yéen ñi may seetaan ci ngeen bokk gis naa li ma gis ngeen def mooy lan anna man tamassaka bil awraadi istaqala bi zikrillahi azza wa jalla koo xam ne dangaa jàpp wirde yi di nga soxla woo yàlla kon dee leen wirde wa mahabbatu awliya yi di nga bëgg wëlli yàlla yi almuqarrabiina ñu jege yàlla wa man rafadal awraada képp koo xam ne dangaa dàq awraad yi nangootulaa tudd yàlla mu ne fi ngay mujj mooy da ngay mujj nekk nooni wëlli yàlla yi dégg nga taraka zikrullah dafay bàyyi tudd yàlla wa aada awliya la mu noonu yàlla yi kon gis ngeen waajooju ngeen gis mu noon taalibe bàyyi la mujj nekk animateur ci télé yi te mu ne muqaddam la woon mujj di fecc ñu koy film muy fecc di jaxasoog jigéen ñi wax na nañ ko génnee ci mbiri sëriñ si yemut ci mu ne moom bàyyi na bàyyam jàppoon mooy ñan taalibe la wax ne moom la woon ci imam Cheikh mu ne bàyyi na képp kum jàppoon kon bana ko taalibe la woon ci Baye Niass mu ne bàyyi na bàyyim jàppoon kon bana Baye Niass léegi bana maami jàmbur yi bana Seexu Tijaan moom nee na ci yàlla ak yeneen bi rek la jàpp man de damaa xamul man Habib Ndiaye man xaama ku nekkoon taalibe imam Cheikh kay ba imam Cheikh ba bàyyi imam Cheikh muy Seydi Ali Cissé ba maami imam Cheikh muy Cheikh Ibrahima Niass ba Cheikh Tidiane muy sëriñam man de xaw ma nooy jàppee ci yenentu beeg yàlla man de xaw ma noo ciy jàppee ndax jàpp ci yàlla ak yenentu mooy bàyyi sol ay xaftaan ak i grand boubou di sol ay débardeur di sol ay blouson dégg nga di takk daal yi ndax loolu mooy jàpp ci sunna loolu mooy bàyyi lu bon jàpp ci lu baax ndax jàpp lu baax bàyyi lu bon bàyyi Baye Niass bàyyi maamam bàyyi ay doomam jàpp ci yàlla ak yenentu bi mooy ngay fecc ñu lay filma déedéet loolu dara du ci loolu ñaaw na te rafetu waaye nag kulli in ayn bi maa fii yéen ndax lu nekk rek la ca nekk loolu lay laaw moo tax damaa wax ne wax dëgg yàlla du ma ko tudd ndax xam naa ko nag bu baax xëy na bu ko jamono laajee dinañ ci def waxtaan moom xam na ma bu baax ndax imaam Cheikh mooy sama sëriñ man te imaam Cheikh dama koo bëgg te yàlla tax mbëggeel boo xam ne ajuwut ci benn bànneexu bakkan dama koo bëgg rek ngir xam-xamam bi mu am ngir tamit ni mu oyofalee boppam ak bëgg gi mu bëgg Baye Niass waaye su ma gisoon ci imaam Cheikh benn yoon mu doyadal Baye Niass keroog ma ba ko
ndax sëñ Jim Njaay mii suma mag waxoon na ko Imam Assane nee na ko bëgg gi nga bëgg bàyyi ak teg gi nga teg sànq si yoonu siraatul mustaqim moo tax ma topp la waaye bis boo wàccoon rek ma bàyyi man Imam Cheikh foofu laa ko teg moo tax ku jàpp ma jàpp ku bàyyi ma bàyyi dafa am benn bés mu nekk ci Gambie am benn conférence bu Imam Cheikh di def muy conférence boo xam ne international la woon moom bokkoon na ci ñu ko jiite moom waajur mu oo ma téléphone na ma Imam Cheikh daf maa wax na ma da nga doon def benn waxtaan ci Kaymoor wax ci biographie loo xam ne moom daf koo jaaxal noo ko xamee ma bëggoon nag ma jël ci téléphone nga waxal ma ci imam li nga xam ma bind ko ma ne ko dinaa jàng sama jàng gëstu ko ba pare di la ko waxal ci téléphone nii loolu day yomb imam invité ma ci gàmm ma ànd ak imam dem gàmm ci conférence bi biñ demee ñu war maa jox parole moom mu dàq parole boobu ne du am imam forcé ak Abdoulaye doomam bi yàlla yàlla yokk fanam ne imam nee na ngeen jox sëñ Habib mu wax ñu jox ma commencé wax mu gis ne wax jaa ngi bëgg a am njëriñ ci nit ñi mu coupé rajo bi waaw mu coupé rajo bi te moom moo ñu invité woon ci hôtel bañ daloon keroog moo jiite woon mbir mi loolu kon li muy firnde mooy leneen bi nga xamee ne ci jamono Cheikh Mamadou Issa yàlla yokku leeram baat yu ñu doon wax oo na ma téléphone ne ma damaa bëgg ñu ànd xeex Cheikh Mamadou ma ne ko man ànduma ngir xeex kenn soo ma laajee li ma xam daal danaa ko wax waaye nag nekkuma fi ngir xas ay nit nekkuma fi ngir nangam man li bàyyi wax laay wax noppi naa ci ba ma ci pare rek laa ci pare kon xam naa ko bu baax ñoo bokk maam yi tamit maag moom waaye nag bugguma dugg ci ay 18 nit wala vie privée nit waaye su ko laajee danañ ci leeral ndax li tax nag dafa bàyyi suñu sëriñ imam Cheikh te man jàpp naa ne jàpputoon imam Cheikh mais intérêt la woon parce que imam Cheikh boo ko jàppee te yàlla tax doo ko bàyyee parce que imam soxlawut ci yow xaalis soxlawut ci yow daraja soxlawut ci yow dara bal daf lay dimbale boo soxlaa ci yàlla boo ko laajee mu xamal nga xëy na banaa ko war naa ko ginnaaw kon jàppoo ko woon sa intérêt nga doon lijjanti ci moom faydu baay bii képp ku ci nekk ba mu yàgg nga xëy na génn naa ci mosuloo am fatu ci yàlla mosuloo àgg ci yàlla parce que dangaa jàpp ne mbir mi caaxaan la nga ne ci dem ba amatoo benn buntu boo jaar nga bàyyi ko fa parce que lañ ci doon ut mën a toog faa am nga ne bàyyi naa Baye Niass waaye Baye Niass kenn du ko xam di ko bàyyi ndax ku bàyyi Baye Niass bàyyi nga yàlla bàyyi nga yonent bàyyi nga Seex Tijaan loolu moom lu leer nañ la dégg nga de bàyyi ne waani li ma namm ci mu ne waaw kay mu ne ki bàyyi loolu dafay mujj waa aada awliya Allah dafay mujj noonu nit yàlla yi xam nga kooku sax mujj na ci noonu nit yàlla yi mu ne kooku dee xat xarraja dégg nga waaw dafay mujj noonu nit yàlla mu ne xat xarraja al Buxaari mu ne imaam Buxaari génnee na ci hadisu volume 5 ci 2384 dégg nga wala ci raqamu 6000 dégg nga 137 boo ko demee ci hadisu Abu Hurayra boo xam ne Ibnu Hibaan nettali na ko ci téeréem mu wax lu mel noonu mu ne nit kooku dafay man aadali waliyan faqad azantu bil harb mu ne képp koo xam ne noonu nga wëlli yàlla man yàlla dëkk naa la xare ku yàlla dëkk xare nag nañ xool ba xam fan la yàlla mujjee ak yow parce que ku noonu Baye Niass yàlla dëkk la xare ku noonu imam Cheikh yàlla dëkk la xare loolu amul ci sax benn weer Baye nag wax ne wa aani li ma namm bil awraadi ci awraadi mooy istixfaar astaxfirullah wa salaatu ala nabi julli ci yonent bi wa zikrullah ak tudd yàlla mu ne haza lii baadama tayassara gannaaw boo xamee ne jàng la ko jàppani min alquran ci alquran foo moom afdalul awraadi moo gën ci awraadi moom alquran fa man kafarakum képp ku leen weddiloo yàlla fa man kafarakum képp ku leen weddiloo yàlla aw bidaakum wala mu ne ci bidaa ngeen nekk bi haasil amal ci jëf yi bàyyi ne na falaa taltafitu dégg nga bu leen ko geesu li kàllaam yi ci ay waxam woowo moom yàlla nag aalamu mooy aji xam bil mu'tadina ci ñi nekk ci njub ci suratu am anham waaye ne fa inna haadihi sunan mu ne sunna yii nii fa man aabakum képp koo xam ne sikk na leen ci ne leen ci bidaa ngeen nekk wala ay yéeféer ngeen wirde tijaan bi ngeen jàpp di jàng alquran di wasifa suba ngoon dégg nga di jàng salaatul fatiha di tudd laa ilaha illallah bàyyi mu ne képp ku leen wax ne ay yéeféer ngeen wala mu ne leen ci bidaa ngeen nekk ngeen la waaye bu leen ko geesu na ngeen ko bàyyi képp ku oote ne am na ku mubtadiuuna yéen ay nitu bidaa ngeen bàyyi mu ne na ngeen ko bàyyi rek bu leen ko geesu ndax fa indal mamaati tu'rafu at-tarkiya mu ne buñ at-turkaat buñ demee ba nga xam ne maanaam dee am na ci la nit da xam ki nekkoon ci ay caaxaan kon loolu mooy darsu tey bi seen mbokk la woon Mouhamadul Habib Ndiaye ñu ngi jéggalu bu baax lépp lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko suñu ñàkk mat la lu ci jub ngeen xam ne ci làmmiñu Cheikh Ibrahima Niass la ndax téere bi téere Cheikh Ibrahima Niass la kàddu gi ay kàddum la ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ci live bi di leen wax ne incha allahu dimanche bu nekk rek ñu ngi ànd ak yéen ci live bi ci téere Baye Niass bi du tee nag commencé nañ tafsir bi ñu ngi fii ci Malika waxoon naa ko maa ngi koy waxaat Habib Ndiaye dikk na Dakar maa ngi Malika ci booru incha allah croisement Malika bi rek fa lañ nekk
ñu ngi tafsir alquran ci jumaa ji nekk ci Malika ñu ngi invité képp koo xam ne bëgg nga dégg tafsir nga ñëw ànd ak ñun ci tafsir boobu waaye koo xam ne am nga yéene ànd ak ñun ci Baye Niass ubbi nañ buntu yëpp tëjaluñ kenn buntu bal sax suñu numéro waxtu bu nekk dañ koy joxe koo xam ne am nga lu bëgg a leerlu ci Baye Niass wala nga bëgg a génn ci caaxaan yi nit ñi nekk bëgg a delluwaat ci njub dawal nga seeti Habib Ndiaye mu ngi Dakar numéro 513 la 30 02 waxtu bu nekk ñu koy fàttali parce que nëbbuñ ko ku ko jot tamit mën nañu see saaga boo ñu saagaa ñu déglu la waaye soo bëggee jub dawal nga ñëw seet si ñu delloo la ca Baye ndax ku dem ba xamatoo fu nga jëm da ngay dellu fa nga jógee woon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لضيف كريم خشجاد مقالا